ne rap tëju. Ameth loo dund fii ci biir néeg bi démb. sonn naa de. Ameth ñu ne rap buntu bi nga yéegaat. boolu ceeb laa lekk léegi ak munoo. su la waxaatee nga ñëw fii di nga ñëw. kër gi amul sécurité bi ñëw rek dugg. Ameth démb ay 5 heures laa romb fi yow suñu la dugalaatee fii nii tey di nga demaat. kon moom te Ameth yow sa yoonu kër fële la ci ginnaaw. mais yow fii est-ce que suñu la fi dugalaatee tey di nga duggaat. weer bële rek. laa ilaaha illallaah léegi xam nga buntu kër gi de. léegi ma woo xale bu jigéen mu génn wala. waaye waaye Ameth soo fi génnoon àdduna nag imagine. non mais dee moom nu mu la fekkee man moom naa du ma dee ci kër. imagine nga dem kër goo dëkkul ñu héberger la. di ngeen teel la fanaan sa kër dee nag. waaye yow mi dem kër xale bu jigéen nag léegi nga toog ba nga nelaw fa ba 19 mais man nga bu ma seetsee dee nii soos di laay ubbi sotti ko ci de. soos di laay wut de sotti ko ci. mu ñëw sa kër fanaan fa. dee non ma daaj nga fëgg wala yow ma jël ko mu sànni ko mais man kay du ma. mais soo ko jëlee après su ñu demee ñu def autopsie dañuy xam ne daa dee. dem Gambie wala Nioro. mais Ameth léegi yow su nekkoon yow yaa dee léegi ne ko xale bu jigéen bi nag 19 heures nga yeew rek. waxuma la sama jël bi ma sees woon Mbour ndeke dafa yore rab day daanu weeru koor. ay keroog day ku te na ma seet de. 1 2 3 rek gel bi lan ni kam rek. këlam weeru koor sama der yàqu ci koñ ñu naan Ameth daa iri weeru koor. non Ameth weeru koor loolu. weeru koor la woon waaye. non da doon daaxu koor rek ñu indi. xale bi jékki rek crise teg ci bi muy crise nag dafa summeeku woon di sangu. ñëw woon li doon lan moo ci am. summeeku dafa tàngoon da doon sangu. mu sangu après. ñëw crise sama ñoom yaay ñëw fekk bi yaram bi yëpp tas ma ne ay waay yàqu na. koor googu kay mbuur moo ci laa bañee mbuur ba tey sama koor googu waaye ba tey dañ ma koy xoole. ñu naan Ameth ak koor gi Ameth ak koor. xale bu rafet waaye. mais catam day saw lool. góor bu amul jabar est-ce que am na droit. jël jigéen. yóbbu ci këram. fanaanoog moom. bu heure bu ko neex moo ci mu rek mu ñibbi. waaw mais da ngay dem hôpital. malade bu góor tëdd nii malade bu jigéen tëdd nii ñoom ñaar rek ci saal bi ñu fanaan bët set est-ce que ñaar nit bu ñu fanaanee rek daa am lu fa war a xew. ah non malade nga wax. waaw non ma ne ndax leer nañu ñaar ñi feebar xanaa. mais est-ce que mais ama Sénégal lii calli góor bu la rombee ànd ak jigéen dugg ci appartement nga ne tëdd na ko c'est-à-dire mooy nit ñi dañoo manduwul rek Sénégal bu dajeeg yow hôpital ne da ngaa feebar mu dajeeg yow police ne da ngaa am problème c'est ça le problème sénégalais moom day ñaaw njort rek man ñaata yoon la jigéen fanaanoog man ba bët set a seex teg. xanaa yow doo góor Ameth. xaw de waaye. 17 jours muy summeeku sa kanam di la romb ba 17 jours yi ma. non bilaay waaw mais xam nga tey boo ko defee comme sa rakk la wala sa tante wala sa rakk yaay genre sa xel du nekk ci moom. xam nga ne griffe li gën a bon ci àdduna mooy jigéen mu nekk ci problème nga héberger ko bëgg a seex ak moom dara loolu c'est-à-dire moom même bu ko defee da ko def pour bañ a am ñàkk fu mu ne mais yow loolu c'est-à-dire yëfu golo la man du ma ko def. man samay gel sax mosuma seex ak ñoom dara bilaay ñu may seeda man du ma mooy yàlla. du ma mooy de. Ameth li nga wax nii damaa tiit sax man du ma mooy yàlla. du ma mooy yàlla. la mooy yàlla man dèjà dama seexlu du ma fóonante. waaw loolu moom waxoon nga ko waaye man ba léegi gëwuma ko. te mënatuma kon dëgg yàlla mooy ma de du ma jigéen forcé wul lay. waaye kon Ameth yow léegi su tëjoo ak jigéen ci nekk looy def. su ma tëjoo ak jigéen ci néeg lu may def non tëjoo ak jigéen ci néeg mën ngeen toog si saa. mën ngeen naan lu sedd def ci glaçon. mën ngeen foo. boo xam te bëri waa. yooyu yëpp tamit foo moom bëri na foo. jigéen mën ngaa foo ak moom beneen foo bu dul fóonante bu dul def rapport jigéen mën ngeen foowee nu ne di foo moom bëri na. mën nga naan foo fii ween doo neex. ween foo daa bëri façon ni mën ngeen nàmp di lu xeere mais koo xam ne poxutaan bi li muy xeeñ neex na xam nga koo xam da ngay nàmp fii di yow mës na la daal nga nekk ak jigéen mu xeeñ xul. non man loolu li ma dalee gel bi ma fóonoon ci lañ buum la day dee wala suuf dama wëcc ci une semaine
ndekete kii la rek cere mbuum ay keccax ak nitatu laa daj moo tax gel boo may fay milliard du mën a fóot moom. non attends loolu c'est sérieux yow doo fóot. non du ma fóot dama seetlu xale yi lu ne la ñuy màcc te sama gémmiñ gi damay patu di brosse di màcc tànk baal gay xale yi lu ne la ñuy màcc wax dëgg yàlla du ma leen jox sama gémmiñ gi des fois nit sol caleçon 10 jours des fois nit sol caleçon weer